mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. café Touba Tanéef waaw café Touba 100% naturel di café gu neex foor ànd ak jar café gu ñu raxul dara café Tanéef moom la ñëpp di wër yéen ñi bëgg café Touba gu neex sell jël leen café Tanéef ndax moom la ñëpp taamu yéen ñi am événement bu mu mën a doon te soxla café gu neex lool ngir teral seen gan ñi jëlal ma café Tanéef doo ko rëccu benn yoon am nañu sachet 1 kilogramme 5 kilogrammes 10 kilos 500 grammes ba ci 250 grammes mën ngeen def seen commande fu ngeen nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu livrer leen ko café Touba Tanéef am na ci supermarché ci grande surface yi ak ci boutique yi café Touba Tanéef ci Touba Ndindi lañ koy defaree wala ngeen am seen événement bëgg ñu seggal leen café Touba Tanéef am nañ fa équipe bu mën a defar café ñu seggal leen café gu doy te neex fort indi leen ko fi ngeen ko bëggee jokkoo ak ñoom ci 78 480 61 00 wala 76 195 20 05 café Tanéef rek mooy dëgg-dëgg café Touba. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane sama maam mu jigéen ñaar lañu woon ñoo xam ne kenn ko sëñ Touba dafa woo sama maam Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ne ko Cheikh Babacar mu ne ko damaa bëgg nga jël seen yëgum ndey joxoon ma ko ma Samba Fall mii ba ñu am ci yow ko fi ne ñu jox ko sama maam Jay la mu génn sëñ Touba demee ba ñëw dem gànnaar sama maam ma Samba mi nga xam ne moo ko yoroon ca kër ga ca njaareem bàyyi ko fa ba mu demee ba dellusiwaat ci moom woo ko ca Bambey mu ñëw fekk ko fa mu nekkat fa ak moom ba mu nga xam ne dafa dem toog moom gànnaar dafa am na muy laqar ci waat di ko dindi loo xam ne yonent bi da ko doon lijjanti mu lëj mu di ko lijjanti ji ci téere yi sëñ Tuubaa di ko lijjanti ji kenn mënu ko lijjanti may moom yonent bi mënu ci woon dara moom sëñ Abdou Khadir mënu ci woon dara sëñ Bamba rek ko mën a defar mu defar ko ba mu baax moo ko fa yóbbu woon bi mu jógee ci géej gi ba ñëw ba mu toogee sama maam toog ba mu yàgg mu ne kat sëñ Touba day yéen ma boole loon woo Cheikh Babacar sa maam woo Cheikh Aliou Diouf woo Mor Awa Ndiaye woo sëñ Mor Mané ma Ndiaye ma jën ta jaaxal ni leen ma Samba Fall mii mooy seen jawriñ Kajoor ak Bawol moom laa def muy seen jawriñ Kajoor ak Bawol moom laa def muy seen jawriñ ndax moo leen fi jëkk na ngeen ko wax ca rajo bi bañ dégg ko dafa am ñu waxtu seen wax baaxut dañuy fen xamuñu la ñuy wax ba nga xamee def nañu noonu ñu daal di ànd sama ñu ne ko kon Fall ay ca nu dem bàyyi mu saxir géej ca ceeb ca Mexey Lambaay Adama Sey ca Ñaxab bàyyi Omar Mbaye ca Maye Landal ñi nga xam ne àndoon nañoo ak moom ak Moudou Gueye ak Ngay Ngu Touré ñu ànd ñoom dem ci ànd ak sama maam ñoom ñu dem ca Sëñ Touba wax nañ ma ne sa maam ma Samba Fall day kaala ko la fa def ca dankab Dakar ak peñeb suukar ak ñetti banti xat ak kaas ba nga xam ne moom lay tëjee suukar soosé ba ñu eggee ba nuyoo am naara ko jël moo génn leen fu ngeen jógee ko naar bi ne ko sa maam ma Samba ne ko Bambey mu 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 ne ko wax ko mu Sëñ Tuubaa ne ko ñëwal kaay ñëwal mu ñëw mu ne ko lu ñu la wax mu wax ko mu ne ko kooku laajal ma ko ban waxtu lañ jógee Bambey mu ne ko gaaw leen fa jógee mu ne ko nekkoon na bisimilah moom wax nañu ma ne nu ne ànd nag say maam ba sa Cheikh Massamba Fall ni tëllëg Sëñ Tuubaa da koo song ne ko Massamba Fall dama laa nam ba fi mu ne xaw ma te moom ba mu ne gëjee gi sekk dama laa nam ne sa maam daal di génne dankab Dakar bi mu yoroon xappati ci def ko ci potop tàngal booba ñu wax luxo buri booba xamuñu fu ngeen ne def ca suuk def ca yëngal ko boo rek di ko yëngal ba mu saf mu def ko nii mu saf ci bant yi rek da ko xamee mu dal raam jox ko suñ ku tedd ki ne ba mu cay jëfandikoo ba mu lifin mu ne ko gees ne ko Massamba Fall ba ma la gëjee gis rek laa ko gëjee mos ba tey waaw Massamba Fall lu ngeen gis yoon mbaa mala yi jotewuñu ak dara mu ne ko nii lañu fekk gaynde yi def ci yoon wi def nii seen sikkim Sëñ Tuubaa ne ko man rek la ñu bëgg a gis te mënuñoo fee ñëw ñu toog ca yoon wa di leen nekk di leen xool di barkeelu ci yéen loolu Sëñ Bamba rek ko am bañ toogee tuuti nag ba defaru sama maam raam ne ko moom Jay la moom nga xam ne de Cheikh Babacar joxoon na ma ko te yaa ko ci joxoon ndigal dafa dem mu ne ko yëng naa ko de ñu toog tuuti mu daal ne wool ma Cheikh Babacar
ñu woo ko mu ñëw mu ne ko dama ne ndax amaat nga keneen koo ma mën a joxal ci néegum ndey Massamba Fall mi ba koo ko ne fi yaa ngi dégg de mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko kan la mu ne ko Faatumata Njaay mu ne ko nu ngeen mu ne ko sama rakk la noo bokk ndey mu ne ko nag damaa bëgg nga joxal ma ko Massamba Fall mii ba mu am yéen ku fi ne loolu laa la sant ndigal mu daal di ko ne kon Mbàkke mi gi noonu wax nañ ma ne Baye Moustapha nee na naar bi moo tibb ci taalibe naar mi ko daan jox ngordu bi Sëñ Tuubaa da ci natt ne Cheikh Baba ko defar mu def ko ca mu nattaat def ko ca ne ko kon loolu laa jox Faatumata Njaay mu sumi mu ma lépp boole koog moom ne ko Mbàkke jox naa la comme addiya ak àddina ak àllaaxira mu ne ko Cheikh Baba ko mu ne ko soo demee na nga jël Faatuma joxal ma ko Massamba Fall ak loo ca boole Baye Moustapha ne man la ca boole ak Omar Mbaye ca Mayel ak Adama Sey ca Ñaxab noo tomb sa maam ban tëddee ñetti fan ñeenteel ba di gaaw sa maam fëgg ma ca guddi ne ma jóg leen yóbbul ma Faatumata Njaay Massamba Fall ca Sarjara ca Bambey ñu andi ko mu am ca sama nijaay ak sama ndey tawat jamiti lool fu ne yóbbu ko fa du ma nëbbu ndax yàlla ne wattar ko naan kasibu yaa ixwaani sama maam mooma daa jaxasoo woon ba dafa mel ni dafa dof ñu ko yeew ba sama maam Mbay jël ko yóbbu ko Daaru Njaay ga nga xam ne fa la nijaayam nekk foofa la faatoo mu def ko fa nijaay fa yaayu sëñ Cheikh Babacar Njaay Cargaan ñu mu ne ma fii fi sama ndey laa koy def mu tëdd ak moom door a dem ca sëñ Touba wax ko sëñ Touba ne ko soo demee mi xëy na nga seet fu set nga jàpp fa lu fa jëkk sax dañ koy defar ak déema fa jëkk sax mu nga ne ca Mekhe Lambaay déem googee mu nga fa ku xam loolu rek doo ci am looy sikki sàkk wala looy wax leen ba loolu amee ba noppi nag man mii sama maam daal di ñëw am fa Ibra Faat ñu tuddee ko Cheikh Ibra Fall am fa Fatou Fall dal di tawat mooy loolee bi mu demee sama ndey moom yi nga xam ne la Faatumata Njaay am mi nga xam ne sëñ Tuubaa ko mayel boppam ca gànnaar sama maam sëñ Massamba Fall man mii maa fa nekk tey Fatou Fall la ma jur Faatumata Njaay ko jur rakk Cheikh Babacar Njaay Cargaan maa ngi nii loolu léegi bay Cheikh loolu it bi nga xam ne mi ngi bëgg a am fekk na sëñ Massamba Fall moom mii Sandiara la ne woon ca Bambey ñu dem ba ne dañ lay fal waaw dëkk ba bépp dañ lay fal ku fi bëgg a sëyi yaay joxe ndigal la ku fi sa jabar dem yaay joxe ndigal la ñu jëli ko jox ko borom jëkkëram defal na fa maam Cheikh Anta am néeg defal na ko fa ñu nekk ci loolu diggante boobu nag sëñ Tuubaa dal di ñëw nag ne nag Cheikh Rafal ñëw woo ko mu ñëw mu ne ko dama lay yónni mu ne ko foo ma yónni mu ne ko Bambey mu ne ko fan mu ne ko dëkk ba ñuy wax Sandiara mu dal di laxasaayu rek dal di ñëw waxtu bi nga xam ne daanaka mu ne wane waxtu bii tembe lay ëgg si foofee Sandiara di yëg ca Dakar ga moom Cheikh Rafal di daanu fi suuf naan ba del sans borom di del ñuy tëgg dënd yi ci kër gi ba nga xamee ne egg nañu ci mu yàgg lool sama maam génn dal di koy seen xàmmi ko ndax ñoo bokk bàyyi waaw ne ko kii di ma neeru yab sa xànc mu ne ko te mu takk samat waaw kii di ma neeru Massamba Fall coxol mu ne ko waaw mu ne ko waaw lii di sa kër gi nag mu wax ko mu ne ko waaw kon man day ca sëñ Bamba laa jóge mu ne ko sëñ Bamba am na mu ne ko waaw mu ne ko sëñ Bamba am na mu ne ko man lii nga doon laa bëgg a doon mu ne ko yow ci yow la ma yónni woon ba léegi na mu ne ko kon nañ fajar mu yéegaat ca gar Dakar ga ba añ ba ñu jox ko mu añ njël gu jëkk mu jëg woo ko taxaw ca ñag ba moom Cheikh Rafal Massamba Fall coxol mu ne ko Fall Njaga mu ne ko kaay mu ñëw mu jox ko loxoom ne ko la nga waxan démb ci yow ba tey mu ne ko waaw mu ne kon tànk bi du fekk be bii mooy fekk si keroog sama maam Massamba génn ànd ak Cheikh Rafal ñëw sukk fi kanam sëñ Bamba sëñ Tuubaa ne ko Massamba Fall dégg naa dafa ne ko man defee ngeen kenn di ma liggéeyal ma fay la nguur goo xam ne du foq mukk nga di ca ne jógel foofa doo ci dara loolee nga doon bëgg a def ñu la ko def lee am na koo xam ne danaa ko teg ci loxoom Bamba laaj man lii ko sëñ Bamba tax tegal sama loxo maa ko def te booba nekk ma ci jamono joxe naa juróom benn fukki jigéen yoo xam ne yi ak juróom ñaar ñii ca teen ya ñii ca wallu wa ñii ca àll ba ñii taxaani fa ma fekk jigéen rek muy war ma resté joxe naa ko ba ma ci kenn tooñee ci ahlu Mbàkke yi ma wax ko sëñ Laat mu woo bàyyi wax ko ne ko na ko bàyyi ndax du moromam mutu ko dëkk sama kër wax ma lu ma nii ba dëkk ba daajoon ne ma leen bu ko kenn laal du ma doon Mbàkke bu leen ragal de fi nit dëgg da nga koy wax ba tar ku naan kasi bu yaay xawaani am théâtre moo gën lépp ci àddina wax dëgg ba nga xamee ne def nañu noonu ma dikkaat sëñ Laat fekk ko Tuubaa bi lal ba may bëggee wax ak moom mu xool mbooloo mi dal ni nii kaalaam xam na ma dal ni nii kaala gani ko nii
di ko toog ne ma jàkk ma ne ko dégg naa li nga wax ñaanal ma mu ree ne ma Bawol ak Kajoor dañ koo boole def ci yow Bawol ak Kajoor dañ koo boole def ci yow lii nga tontu noonu la ma ne ko jeex na Mbàkke booba laa ko bàyyi am na ñama ca joxoon seen doom 3 junni juróom benn téeméer laa doon def maa ko moom jox ndaw si am na koo xam dama ko fekk ca kër sëñ Mbaye Ndiaye Thiel ca Mbaye ñu di ko toggal ay ñam rey ba yéeg yooyu yëpp di ko toggal ñu laaj ko téeméeri junni ak juróom benn fukki junni mu joxe téeméeri junni yi ñu ne ko boo joxe juróom benn fukki junni yi du dem ma yem yow dañuy togg ma laaj ñu jox ma daal di dindi ca ndaw ne dindi ci ndawal seet leen bool bu set ngeen def ci ñu def ci mën a sa kër jëkkër nga koy mos a ji daal di acc jox leen ma ko ñu jox ma dugal ko ki nga dëkk ba ma koy jub mag ñi ñëpp dañoo fa fii ne dara daw dugg si di kër ne lii musiba la loolu def naa ko def leneen ñii seeni doom nga foofee ci Italie di liggéeyal sëñ Bamba dëgg lañu ñoo ñaa nga jox sëñ Bamba gis nga sëñ Touba képp koo xam ne wan nga ko ginnaaw doo am jàmm fii doo ko am fan jëm ña bañ a liggéeyal sëñ Bamba yor ay millions def ko ci seeni poche yàlla na woon na leen ku bañ a liggéeyal sëñ Touba yonent bi ne ku bañ a liggéeyal sëñ Bamba mu li lan doo am fii dara te doo ko am fa nga jëm tànn nañ leen dugal leen ci géej gi la mbàjj ko def foofu sëñ Bamba doon jullee foofa lañ leen gaal ga sotte yéen ñi laxasaayu di liggéeyal sëñ Bamba ñi fi nekk di doomi sëñ Bamba ak sëti sëñ Bamba ngeen topp ci ñoom laxasaayu di leen liggéeyal ñoo leen gën a xam li ngeen di def ñoo leen gën a xam ne yéen a ngi ci yéen a ngi taxaw ñoom te li ngeen bëgg di ngeen ko am ndax seen maam defaral na leen ko ba noppi ku bàyyi sëñ Touba bàyyi waa kër sëñ Touba yàqu nga àddina ak àllaxira ku bàyyi sëñ Touba bàyyi Touba yàqu nga àddina ak àllaxira te doo ko am fii doo ko am fa nga jëm soo bëggee la jë rek yàlla nee na danaa la fab man mi leen sàkkoon yóbbu leen ba fa sëñ Bamba doon jullee gaal gi naan wa min yamin li xayri naan nax nami wala mu yëtu fa sàkkale naaru yamin ba sëñ Bamba jullee ba noppi loolu gaal gi wax te xamuñu ko jëmm ji képp koo xam ne ki yaa ngi koy wax loo ko war te wax te liggéeyloo ko te defaloo ko man yàlla suñu borom dana la bàyyi ba nga defee ne di nga dem ma fab la sol la ci gaal indi la ba fa mu doon jullee ma sotti la fa liggéeyluñu sëñ Bamba man mii nag maay Cheikh Diop Baye Fall jantul ma waa sëñ Saliou ko samay kayit a ngi fii ca sëñ Moussa Mbacke moom dootoon du mbind. ñu ñëwoon sëñ Saliou rek. waaw sëñ Saliou moom kenn la ndax lii fii rek la am wax naa ko ay nit ñu bari xamuñu ko ana li am ci jamono te du fi am fan la ku ma wax nga ne xamuma ko ma ne bëgg nga ko xam ma ne ko màkk am na sëñ Bamba fa nekk sëñ Bamba moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa nekk. defar ko ba mu baax la ca topp fii nga xam ne tey mooy Touba sëñ Bamba ko defar moo ko moom xel comme tool bii amul fenn ci jamono lu fii la sëñ Touba na ma fi liggéey ñëw na ma fa ku fi liggéey daxal jànnat bi xëy saab te doo dem ci loolu sonal te Touba li ngeen bëgg lépp mi ngi ma fi dajale sutti ko fi ku yem Touba loo bëgg di nga ko am a problème million bari kaati dem rek ay millions yu bari mu tëji magasin ñu naan ko mu ne damay dem ci gaal gi kenn gisatu ko liggéeyalul sëñ Touba defalul ko sëñ Touba defalul ñu baax ñi waa këram ñi fi ne toppatoowul leen sëñ Mountakha Mbacké mii nga xam ne moo fi ne sama baay bi sama maam jógee sëñ Bassirou Mbacké la topp ak Cheikh Babacar Ka ca Bambey ku ci tudde nga sa morom doom bi nga xamee ne dem na ba mu dem waxtu nga xam ne moom la waxante woon ak sëñ Touba ndax 14 ci la ko sëñ Touba yóbbuwoon ci géej gi ba Touba yi ñëw di ko ñaan ndimbal nee ñu keroog sëñ Touba muñ na ne ges sëñ sa maam sëñ Massamba ne ko Massamba xanaa lu ngeen naan sëñ bi lu mu ko wax mu ne yàllaa ngi nii yonent baa ngi nii ñu naan ma ñoo tax may muñ dañu naan ma xanaa bëgg nga bi Touba yi ñëwee di la ñaan ndimbal ne looloo tax ma muñ sama xol dafa sedd ba seey moo tax ma muñ mu ñaanal sama baay ne ko dem te del si rek sama baay ne ba nga xamee ne finti baay kële ca béxey jam nañ ko mu daanu yéeréem ya lépp maa ko boole takk booleeg sama yére ba dikk ca sànce ba ca moom a tax na mel ni ku faatu ba ñu bànd ma ba sama seete tubaab yi ñëw di bëgg a ñëw ma seen sëñ tubaab di ñëw ak sa maam sëñ Massamba Fall jiitu sa maam Cheikh Babacar topp ci sëñ tubaab jiitu sama maam sëñ Massamba Fall topp ci Cheikh Babacar topp ci ne sama bàyyi ne bi nga xamee ne tiim nañ ma ne lii sëñ tubaab ñoom mu dal man sëq na yëkkati leen ma ko ne bañ ma yëkkati ne teg seen loxo sama bopp mu wax ba noppi ne leen bàyyi leen ko dana jóg ba asamaan di seet fekk na jóg naa tubaab ne ba ñu ñëwee di ma laa xar ci nii ne di ko seet
benn tubaab bi ne ay passe encore n'est pas mort looloo ma tax a dégg nasaraan sama tur boo ko bindee ci nasaraan bëgguma ko xaw ma ko waaye loolee loo bind rek balaa egg dinaa leen lii lan ci li nga xam ne loolu yàlla bëgg waaye keroog laa ne sama baay loolu passe encore n'est pas mort loolu mooy lan mu ne dañ ne def na kat déewut ñu la xar ci ma ne may nañ ma fukki fan ak juróom yoo xam ne damaa tëddoon rek ñun ma jox lu tàng ak loolu ma di ko rek loolu bàyyi mu saxir géeye nga ne ca mexey landang ca mexey lambaay boo fa toogee di wax ak moom ne ko dañoo gis koo xam ne kii dafa wax ne Cheikh Babacar ma day wax ne kooku day Massamba Fall la doomi Fatou Fall di seetu Cheikh Babacar Ndiaye cet gaal mii nu yaakaar addina ak àllaaxira loolu la lay wax ci addina kon man nag sëñ Touba ma jëlal boppam kere ba ma indi sama liggéey di jox ndax sëñ Saliou mii maa nga jëkk saafonteeg moom 1955 ca Kaolack sama baay yónni ma ci benn taalibeem keroog laa jëkk sa fekk na wax li ma doon wax bëgg ko wax ca xabaat bi nu ma ko wax ndax booba sama doomi ndey moo wàcc liggéey ma dem ca di ko siyaare ji ma gis ko nuyonte waaye ba nga xamee daje nañu Kaolack nag laa ko ne ko nag Mbàkke maa ngi lay jox sama bopp fii ak ni ma joxe ko say mag buñ jeexee te ma nekk fee yow incha allah keroog bis boobu laay egsi ci yow nag jox la sama lépp lu ma am keroog laa ko def ba fii ma nekk fii tey nu nekk nii maa fi jëkk fanaan ci Xelkom gii maa fi jëkk a nodd waa ja nekk ca fële moo ma wax keroog ne ma ca guddi googee yow de lii nga fi nodd lii musuma ko dégg ba fi américain yi nekk ñu bënn forage bi ba sant bukki yeeg gaynde yi ñëw di fi naan musuma ko dégg ma ne ko sar na nodd gi mu ne ma ne ko sar na tey de fu nekk ñu ngi fay dem ñii liggéeyal sëñ Touba nag leen sëñ Touba di tànn yéen ñii mu tànn ngeen nekk fi di fi liggéey bu leen xelaata dem di dugg ci gaal du ngeen ci dugg nanguwuma ko man li ma nangu rek mooy toog leen liggéey waaw ci maa ngi leen di ñaan nag ci barkeeb ki nga xam ne tey moo fi nekk di sëñ Mountakha moomu maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax bu ñu tasewaan ci sëñ Saliou lu mu koy wax mi ngi koy dégg sëñ Saliou da koy tontu saa yu waxee ci samay mbir ak moom ba tey da koy tontu daal di ko loo wax ci moom rek xam naa ko moom sëñ Mountakha di ko wax loolu yi nga xam ne nag ba nga xamee ne indi naa ko ci moom asamaan set ma yónni ci moom ñëw tiim ko ñu defar ko ba mu jekk ba di ko bëgg a defar ñu ne waaw yéen ñi ànd ak sëñ bi ku ci doomam bu sëñ ne ko kee di dem di wuti yëfi càngaay yi waa leen góor jàmbaar yéen ngeen jëf yéen ñi liggéey sëñ Bamba di ngeen xam ne sëñ Bamba rek kay waajal moo waajal ñëpp ba lay sax waaw moo waajal ñëpp ba nga xamee ne yàlla bu neexul sëñ Touba mënul ci man dara sëñ Touba rek day nangu ma dem waaye bu sëñ Touba nanguwut man mënu ma fee jëlee nañ ko dégg ci rajo bi ni ñu koy wax nañ ko su ngeen ko defee da xaral janante bi xaritam lu ngeen bëgg di ngeen ko am fi man wax loolu ragal lu ma ci dara te dañ ko dégg sëñ Mountakha moom bu tiimee sama waajur ba defal ko ba noppi ba jënd ko mu jóg taxaw ne ma sëñ Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne ma am ko lu jafe ma ne ko waaw dëgg la Mbàkke waaye nag yow yàlla nga sëñ Touba yàlla nga Xaadimu Rasuul te dañ ko doon mu raaj boobu loolu doyu ko mu ñëw ba Bambey ànd ak doomi Cheikh Babacar Ka dëkk ba ceeb fekk si ma fa jàll si ma ko moom mi tey mi ngi nii tey soo ko waxee da la dem balaa tontu rek kon man nii may wax ak yéen yàllaa leen dimbali ak sëñ Touba billaay kon du ma ko wax bu yàgg naa ko bëgg de waaye bu ñu waxee maintenant toog ba biig ba barki démb bi muy bëgg a ñëw sëñ Cheikh ñëw ci kër wax dama bis bu kat xam nga koo waxtu ma ne kon incha allah alxames laay dem na ma daan def rek ba ma tëddee sëñ Touba ne ma di nga am ñoo waxal di nga am ñoo waxal li nga bëgg di nga am ñoo ko waxal li ma taxawal tuuti may ma tuuti rek lu dul yàgg la rek xafe xëpp dindi ma seetama fi ba nopp ñu weddi say wax te boobu fekku ñu xamuñu la waaye ku la xam boo waxee du ko weddi li ma bëgg nag lii la seet rek xam ne sëñ Fallou Mbacke ngi nii fii laa ko jëkk ba ma fa jógee ci moom tool bi laa jëkk liggéey moo wax ne ku ko gis daxalal jànnat bi xel loo bëgg rek soo ko ci ñaan di nga ko moom moo tax ma def ko nii kii sëñ Baara ko mar ba tax ma def nii ma ne ko indi sama yëf
mu wax ma ne ko tegal fii moom moo ko doon war nii dina dama ba yaa mu ne ma sëñ Cheikh may ma ba mu tampon bi ma jël ko sama doom jël ko li gën a gaaw rek laa lay woon bi ci topp boo ko xoolee rek jot bi ngay jàng sax xamal ne moo ko def mbindam la kenn bindalu ko nga ni mbindum kan la sëñ Fallou bii la mujj a bënd ma gis ko ne ko waa ana li fii mu ne ma sëñ Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne ma yàlla kenn doyul ci moom yonent bi kenn doyul ci man nan sëñ Bamba kenn du doyul ci man sëñ Fallou kenn du doyul ci man kenn du doyul ci man andi damaa yàkkamti ñii dañoo bëgg a dem waaw andi ñeent la ana bi ci des ana bi kii laa jëkk yam ci moom am kii kana moo mujj topp ci kii kokkan la wax kon ak ko saa mu ngoog kon fen jeex na foofu kii kana Serigne Abdou Khader Mbacke. sëñ Abdou Khader. waaw. sëñ Abdou Lahad la. waaw sëñ Abdou Lahad la. waaw sëñ Abdou Lahad Mbacke. waaw. kii kan la. Serigne Saliou Mbacke. damay liggéey di ñëw ba yàgg ma ne ko bu ma jox tey mel ni mbind doy na ab taalibe laa jotu ngay bind du taxate ko maa yow ti mukk tax sa loolu ma sama waaju doxal kon gis ngeen ko nii lii lépp nag ñooma dina gis ngeen yooyu nga gis maa ko bind te maa ko dama ko doon sama baay mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.